Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. salaamaaleykum. sëñ bi naa def. Waaleykum salaam. ça va bien. Ça va bien. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla. Ça va bien. ça va bien merci. Et le travail ça va alhamdulilah. de l'esclavage. ça va sant. Ça bouge. alhamdulilah sant. Très bien. Telle belle mignon. Tu es noir. merci. Noir de la jeunesse, voilà, noir. Tu es belle, hein? Merci beaucoup. Avec ton sourire, là. Mais j'adore les femmes qui jouent, hein? Merci. Voilà, c'est la cabinet de Mouché Ndiaye. Sans vergogne. Tout court. Plainte. Etc., etc. J'écris tout, hein? J'écris tout, oui. Quelle est ton opinion? waaw sëñ bi man de dama fee ñëwoon pour benn soxla rek. parce que damaa bëggoon nga bindal ma plainte. ndax dama dëkk ak samay mag. ci benn kër ak seeni jabar. léegi nag ñoom ñu ne. weeru koor bi seeni jabar duñu togg. ndax koor gi day metti ci ñoom. yaa ngi dégg. ma ne leen loolu xalaatuma ko. man dong du ma leen toggal. ndax ñoom ñoo fiy sëy. koor gi ci ñëpp la mettee. may wax kenn ki. démb ñuy werante ci wax jooju mu tëb. bi ci loxo ma ba sama loxo bi gis nga ni mu neewee nii. ma xool. massa. léegi nag man jigéen laa. nekk ak ñoom ay góor lañ ak seeni jabar. du ma toog ba nu may rey. moo tax ma ni woon naa dem ci yoon. porté leen plainte. waaw ba lu ma am jël. waaw loo taxoon ma bëgg nga bindal ma plainte ma booleeg sama certificat médical bi ma def déposé ko. mais ñii xanaa danoo dem ñoom ñu ngi ak seeni jabar kay. xanaa ñoom dañoo feebar. yow sa jabar di ko fanaanoo léegi ki yorul jëkkër yorul dara nga bëgg koo jàpp mindaan comme mais loolu moom loolu moom ça ne suffit pas nii mooy yoon nit waroo fajal sa bopp da ngeen di ñëw ñu ne ni bindal ay plainte parce que loolu day régler situation bi ci réew mi il faut loolu mu am c'est ça xam nga barème bi ñaata la plainte bi c'est 2000 francs oui yaay maa la koy bindal ba mu toj man maa la koy bindal ba mu xar du am benn problème ñëw nga fi nga war a ñëw nag yow fi nga war a ñëw nga fi de la ilaha illallah la ilaha amusons-nous d'abord du lion mon devoir je le ferai tantôt je le ferai ce soir il baille et dort pour faire sa tâche il va dire demain réveiller le soleil yàlla na yàlla musal ci paresse baaxul noonu la c'est la vie boo leen amee lu leen naqare da ngeen koy disposer wax ko d'accord comment tu t'appelles man Nogaye Ndiaye laa tudd Nogaye Ndiaye Nogaye Ndiaye da sa sant wi daa neex sax man la monsieur Ndiaye di monsieur Ndiaye yow mii sa sant bi neex na kat ah et quelle belle souris waaw
foofu rek la ñu dóor. waaw foofu la ma dóor. de la biti xolo wala de la congenou. damaa biti loxo sama kii bi day métti di poignet. ñuy wax noonu rek ci wax yu ñàkk fayda rek moom congenou la. waaw biti xolo la. ñeneen ñi dama saaga ay ndey. da ngaa detteelu nga daanu. waaw damaa tarxiis daanu jiital sama loxo bi. jiite sa loxo. massa daanoo aussi cuisse yi amul benn problème. non non. sa vapeur d'eau yi yëpp dox na. amoo benn biir gañ. déedéet dara. d'accord. amul benn problème d'accord. mais ñoom xamuñu seen bopp ah. ana sa papa. mais paa bi dundul. aywa ndeysaan massa génn àdduna. sa yaay nag. même mère bi ñoom ñaar ñëpp. il est dessous de la vie. dëgg la. c'est dur. ñaata néeg a nekk ci kër ga. sëñ bi yooyu yëpp jaaru ko ci bindal ma plainte bi rek. waaw. xam nga yow tu me connais mal te damaa bëgg ñu xamante li may liggéey. pour yow la sa njariñ la su ma nee bindalee plainte da ngay légal man kenn du rejeté sama plainte moo tax ma leen laaj. te yow gis nga ko jekkiree loolu rek la c'est tout yow ndam rek ngay am dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la. comme ça fii mooy sama bureau nga fii ñëw dégg nga. d'accord amul problème. waaw d'accord dégg nga voilà c'est ça quoi. douche yi ca kër ga bari na. sëñ bi benn douche yam ñun ñëpp ca la ñuy dem. ku génn sa morom dugg. waaw. d'accord. yow tu es marié non. déedéet aw ma jëkkër aw ma doom. amoo jëkkër amoo doom. déedéet. seen kër. am nga fa nekk. sëñ bi est-ce que doo ma jox xaalis. non excusez-moi non ngay laaj yi yëpp jotewul a dara ci plainte bindal ma plainte ma dem wala nga jox ma xaalis. non ne fâchez pas. ah ne fâchez pas. deux réponses rek laa bëgg ci yow deux réponses. excusez-moi encore une fois de plus et de moins. c'est moi monsieur Ndiaye la cabinet de monsieur Ndiaye. tout le monde me sait. tout le monde. l'ensemble de ce gouvernement national. mais ma laaj la benn affaire. kër ga miraas nan ko war a miraas gun ko. non non pas encore. yéen a bokk njël. benn njël la ñun ñëpp. waaw. ñoom yéen ñëpp ko bokk. waaw kii bu joxee dépense kii bu joxeatee dépense yow nga ciy nekk ah. waaw. ñii amuñu yërmande. amuñu benn yoon. nga baal ma mais ay clochard la na. te doo soxor na. yow jarul góor ñu bëgg laa rey. moo tax ma bëgg leen teg ci yoon bi. voilà merci beaucoup. indi sa loxo. voilà merci. loolu laa bëgg. déglu ma ak ñoom. dëkk bi nga ñu teg de déglu ma. xoolal avec pitié. ba nga jëkkër. yàlla bu ma ci mucc. yàlla baax na yàlla ma mucc ci loolu. oui. après. tu verras. monsieur. écoute-moi bien cette plainte. plainte bii may bind. moo gën a garaaw ci plainte yi nga mës a gis ci àdduna bi yëpp ma bind ko. monsieur le ministre de la justice. Deux points. Monsieur le procureur. Deux points à la ligne. Du territoire national du Sénégal. Monsieur le greffier du greffier, point virgule, monsieur les avocats nationaux du Sénégal et l'ensemble du État national. Une femme noire, jolie et belle, costaud, hanche, visage, poitrine, bel et bien, je précise bien mes mots, monsieur, dans la maison du famille, grande famille, mère Morterera
pas mortera, mourra, point virgule. Laissez les enfants et ce qui écrit cette plainte, Nogaye Ndiaye, c'est une femme bien et belle. Pas de mari, pas de garçon, ni rien du tout. C'est un bon. Les gars porteraient comme une bonne dans la maison. Il n'y a pas de bonne dans la maison. Qui voulait le bon, il faut lui chercher et laisser Nogaye Ndiaye tout tranquillement dans monsieur le procureur de la République, qui vivent normalement, faire ton travail et l'ensemble de ce gouvernement national. Qui me suit? Monsieur le procureur de la République et l'ensemble de ce gouvernement national, les greffiers, tout, je lance appel. Dans cette maison-là, une toilette, tout le monde sort et rentre, etc., virgule, point, barre, à la ligne. Encore une fois de plus et de moins. Écoute-moi bien, attentivement. S'il te plaît, monsieur le procureur, je me tiens debout. Moi, je n'ai pas femme. Monsieur Alioune Badara Ndiaye n'est pas femme. J'ai pitié. J'ai pitié de Nogaye Ndiaye. Tellement que j'ai un peu amoureux de Nogaye Ndiaye. Ne recevez tranquillement le Nogaye Ndiaye. Bientôt, je le épouser. Signal bi. Ah. Waaye yow. Waaye Nogaye mi jaaxaluma. Eh, yow doo ñëw signé yow. Mon Dieu, te xamul sax li ma ko doon kàmbal. Kii xanaa dafa dof. Nogaye mi tooy na de. Ah man de sama xaalis bii de moo may intéressé mais kii waroon naa xaar de bu xaaroon rek mu neex de man ni ma koy bindal lépp xoolal maa ngi vibré maa ngi am ay chair de poule ay chair de poulain xale bi tooy na de xoolal ñu laayam bii rek ëpp law mu vie kii de bu ma ko jëloon ba ping pong ko yëkkati dama ko doon ndoxaat ci pet wus sama ndey non man maa ko kii pourtant mënoon naa ko bindal lu yem rek mu dem sans pitié quoi hein mais Nogaye mi neex na ni loolu tànn. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il bat et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon